Bismillahirrahmanirrahim. Al-adalatu chéri allati taltafu hawla al-izam, les muscles qui enveloppent les choses, les muscles qui enveloppent les os. mooy cër yi nga xam ñooy ëmb yax yi bindi yàlla bind doomu aadama cër yi ëmb yax yi hunaka wajhun akharu muhimun am na geneen anam gu am solo ci ni yàlla binde doomu aadama min awjuhil ma'lumati yoo xam ne yazkuruhu alquranul karim alquran mi ñu koy wax hawla marahili takawunil insan ci wàllu étape yi formation de l'homme doomu aadama étape yi muy jaar pour sosu pour nekk doomu aadama fi rahmil ummi ci biiru yaayam fi ma zakaratu al ayatu li ayi wax fii hawla takawunil izam formation yax yi awalan moo njëkk a formé taliha door cee topp baada zalika al adalatu cër yi les muscles borom bi nee na suma xalax na nutfata neen ginnaaw loolu ñu daal di bind toq bi ñu bind ko muy toq mani ñu daal di koy sopp li alaqata muy lumbu deret fa xalax naa ñu daal di soppi al alaqata lumbu deret ba muddaxat bu nekk suuxu yàpp al alaqa benn la dérance fa xalax naa ñu daal di soppi al mudghata suuxu yàpp ba izaaman mu nekk ay yax am ay yax fa kasaw naa ñu daal di muure wodde al izaama yaxe laxman yàpp ay suux fa ma ansa'naahu topp ñu sos ko bind ko xalxan axar beneen bindi mu commencé am ay nopp ak lu ne fa tabarakallahu aka barkeel moom tabaraka wa taala ahsanul xaaliqiina moo rafet bind nu muy binde mooy ki gën a rafet ci ñiy bind bu fekkoon ne keneen dina bind waaye mu keneen bindul ku dul moom zalla al muxtasuna ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee les embryologistes nga xam ñooy yëngu ci xam-xamu embryologie luy waral dund doomu aadama dund rek ay spécialisé lañ ñooy dund fi ilmil ajina wa huwa al ilmu lasi mooy xam-xam bi nga xam yu darsu day jàngale ta tawaral janini fi rahmil ummi le développement de l'embryon dans l'utérus de sa mère nen bi nan lay dund ci biir yaayam nan lay développé ba màgg ba nekk nen door a juddu hatta fatratin qaribatin ba bu yàggul de yaftaridoona ñu borom xam-xam yooyu dañoo waxoon teg ci taabal ji ñëpp d'accord ci ñu ne annal izama yax yi wal adalaati ak suux yi cër yi tatakawwanu fi waqtin wahidin ñooy formeendoo wa li hada sabab à cause de ça lii nii ñu wax nii wali fatratin tawila diir bu yàgg min zaman ci temps bi ñu romb iddaa waxoon na annaasu ay nit ñu ne anna haadihi l ayata aaya bii tataaradu dafa def lu ñuy wax contradiction safaanoonteeg la réalité de la science ñun dafa wuteeg science dañoo safaanoonte léegi ñu continuer dund ci loolu walakin al abhaasa léegi la recherche microscopique al abhaasa ak al microscopie booba matériel bariwul biñ amee ay matériel yoo xam ni day jël lu tuuti rëyal ko wala mu jël lu rëy tuutal ko al mutatawwira yi nga xam dañoo développé avancé allati am kana ijra'uha jot nañ ko amal bi fadili tatawwur taxni loo tax ak grâce de technologie bu avancé bi yàlla may ñu ko kasafat lañu découvrir ne annal wahyal qur'aniya li alquran wax sahihun tamaman mooy li wér wa hadhihi al abhasu gëstu bii nii ak al microscopiyatu nga xam ci wàllu microscope la mën na jël tuuti réel ko siifar ko topp ko asbata dëggal na ni ana tatawural janin développement nenne bi daaxila ruux mi ci biir andu yaay bi ci biir ruxum bi yatimu kama wasafatu ayatul quran ni ko alquran waxee rek nekk noonu la demee waaye fa awalan tatakawuna al ansijatu al ghudrofiyatu li ñu wax tiise cartilagineux benn tiise la genre carton la boo xam ni ay suux la mi ngi ci ay cellules ci yaramu doomu aadama buy door a sasu moo njëkk a formé d'abord léegi nag tatahawalu ila izamil janin topp sopplu ko ay yax moom tiise boobu suma takawwanu ba'daha
après ginnaaw mu formé ci ginnaaw loolu xalaayal adalaati cellules yi nga xam ne ñooy formé da nga suux yi allati tuxtaaru ñu ngi ko tànne min baynal ansijati ci biir tiise cartilage sénat boobu am na ay tiise spécial boo xam ne mooy mujj nekk suuxu nen bi allati tuhiitu bil izam daal di ñëw war yax yi su ma tata jamoo topp ñu dajaloo ma baadiha daal di sélectionné wu daal di war yax yi waaw wa tatakawwanu li taltafa hawla al izam nee na bu loolu amee ci étape dégg nga ja alquranul karim ala zikr marahil alquran ñëw na tudd na étape yëpp almutaaddidati yu bëri li takawunil walidi fi ruhmil ummi nen bi nan lay formé woo ci biiru yaay bi wa kama taskuru ayatu arrabiatu asara aya fukki la ñeent fi ci suratul mu'minun mu ne fa inna izamal janini yaxi nen bi fi ruhmil ummi ci biiru yaay bi tatasakkalu awalan mooy njëkk a formé yax yi su ma toog saa topp ñu daal di koy muuree bi xalaayal adalaati cellules yi nga xam ne ñooy soppaliku suux yi daal di ñëw wër ko wa yasifu allahu subhanahu wa taala hada tatawura yàlla mi ngi melal développement bi fil ayatil karima bi xawlihi fa xalax naa ñu daal di soppi ñu daal di koy soppi ñu daal di koy bind muddaxata suuxu yàpp ba isaaman mu nekk ay yax mu am ay yax fa kasaw naa ñëw wadde al isaama yax ya laxman ay suux kon yax la yàlla njëkk a bind door ca teg suux yàpp bi yi wër yax yi wa haza laxmu yàpp bii di suux bi di wër yax yi maal jildi mooy ànd ak der jildu moo koy protéger bil jildi yaxisu alxayu alaman ci der kii dund ci der bi ci la yéege métit dafa am yu muy sentir juróom la les 5 sens bët mooy gis nopp mooy dégg gémmiñ mooy mos mu saf bakkan mooy foon mu xeeñ loxo mooy laal mu nooy wala mu ñagas ci der boobu nag der ci boppam mooy yëg métit walil jildi salasatu aqdiyati der bi ànd ak suux bi muur yax yi dafa am ñetti couche yu tegaloo al awlu bu njëkk bi ñu ko wax épiderme deuxième bi ñu ko wax derme troisième bi ñu ko wax hypoderme wa hasil juludu der yi asalasatu ñetti der yi wër yàpp yaramu doomu aadama to sawwi al hararata moom mooy réguler la température mooy régler température tàngooru yaram bi li anal jisma yatabakharu minhu al araq ñaq yaram ci boppam dafa am ñaq bu ci évaporé di génn dafa am ay bën-bën muy génn wal jildu der ci boppam yastalimu atamsila dawiya dañuy wax la photosynthèse naaj bi li muy jam der da koy récupérer da ko soxla garab yi dañoo soxla la photosynthèse buñ ko amul duñ dund duñ meññi même yaramu doomu aadama da ko soxla da koy récupérer am na quantité buñ ko ci jox garab am na quantité buñ ko ci jox wa bi zalika yuntiju vitamine D loolu moo tax der ci boppam mooy fabriquer vitamine D bi nga xam ni yan moo bihil insaan mooy tax doomu aadama mën a màgg nekk nee na ba yàgg mu nekk parental ba yàgg mu nekk xale bu góor wala mu nekk jànq ba yàgg mu nekk waxambaane ci loolu lay amee fal awalu der bu njëkk bi ñu ko wax épiderme moom der bi yetta badul day changé huwa nafsu moom ci boppam mooy changé boppam bu dem ba yàgg mu daal di seey judduwaat saxaat sur noonu lay continuer fa bi zalika iza uzila moo tax buñ ko dindee moom der boobu fare kaw yasilu ila jismi saratanul jildi la plupart ñaare cancer de la peau day dem direct ci der bi fa bi zalika istixdaamu tiib moo tax li la ñuy teree nit ki di utiliser lu mel ni benn diw bu ñuy wax am tiib diw bi ngay diw mu am tiib wala hydroquine parce que day dindi der boobu aw xayrima wala yeneen yoo xam ne boo ko defee di dindi sa der dañ koy tere parce que yuzilu hazal jilda da koy dindi aw yu def wala mu néewal ko doole bu ko defee ndeysaan fa yesilu day àgg direct ila jismi ci yaram bi adraarun ay ngaañ-ngaañ ay lor yoo xam ne kaana hazal jildu der bi di épiderme nekkoon na yeex mi doon ko aar minha ci lor yooyu wa yudafiuha anha da nga muy aar der bi di ko défendre yooyu du ko dal ko amortir li annahu huwa al xaarijiyu al musamma et la couche externe mooy der bi nga xam ne moo nekk ci kaw wa épiderme hada épiderme bi fare kaw yuntiju al asfar moom mooy fabrique moo tax doomu aadama di am we boo daggee sa we mu saxaat gis nga we ni mu amee njariñ
aywa loolu mooy liggéeyam ak yeneen mais wasaani deuxième couche bi di derma huwa jildun abyad der bu weex tàll la baynal jildayni ci diggante ñaari der yi wala huwa unsur collagène am na ñu wax collagène lan mooy loolu mooy benn affaire la boo xam ni day fabriquer benn réseau boo xam ne mooy téye der bi moo tax der doomu aadama der bi du lalleeku mukk ni mu tafoonoon du mës a lalleeku wala hu aydan unsur élastine am na beneen matière bu ñuy wax élastine comme élastique la plastique lay doon élastique nga xam day taweeku lawla zalika lam qata'a bi sur'atin bu dul woon lu kon der day dagg bu sa loxo lemoo wala mu taweeku wala nga tarxis ko mu dagg mais du mës a dagg parce que élastique la ci der boobu la nekk wala hu aydan al ghudatu allati tusamma les glandes sédoripares mais glande boobu moom mooy former ñaq ci yaramu doomu aadama ko defee tàngoor bi di mën di génn ci der boobu la nekk wala hu aydan ghudatun tusamma les glandes sébacées boobu mooy lan ay seebam la yoo xam ni day am benn substance boo xam day niin moo tax doomu aadama yaramam di niin bu doon loolu kon der bi day wow ngay wokkute rek mu wow mais yàlla ñu ngi ci bindaale matière bi wala hu aydan maa yusamma les follicules pileux am na beneen matière boo xam ne moom ci boppam tunbitu sha'r mooy tax kawar di sax der di sax karaw dafa war a am karaw de parce que kawar dafa am ay bën yu bari dañ ci war a jaar génn wala hu aydan maa yusamma les muscles auripilataires moom der boobu moo am loolu nga xam ne gisoo isa nuzi'at sha'ratun ba buddi woon benn kawar yura bayaadun mu dawar dangay gis mu fank bu dee weex tàll ci saasa gis nga loolu li muy jëriñ wa fi xaalatul bard jamono sedd bu metti as-sadid tantafix day funkliku moom der boobu woto xaawimu albarde bu ko defee day résister di jànkonteeg sedd boobu ba sedd bi du la gaañ bu tàngoor bi ñëwee c'est la même chose woto xaawimu alxarra aydan wa taxtahu nihayatul a'sab li ñu wax le terminaison nerveuse yépp foofu lañ jeexee cellules yi neer yi foofu la ñu terminé foofu la ñu yem fa bi zalika yuhissu hadha al jildu ay shay'in moo tax der lu ci laal yaram bépp a koy yëg nag parce que mbooleem terminaison nerveuse yëpp foofu lañ teere in xassa buñ ko laalee aw in xassa bu laalee wala ñu laal ko rek borom yëg moo xam mettit la yaa xam lu mu doon wa fii aydan le fes sange mawasiru dima raakool yi ëmb der ji encore foofu la ñu teere wa salis ñetteelu der mooy épiderme wa aljildul axir mooy dernière couche ila daaxil ca biir alxita'u daaxil yi moom day former alxalaya sahmiye mooy moom former graisse moo tax doomu aadama yaramam di am graisse boobu ak a baax ci doomu aadama bu amuloon doomu aadama du dundu la couche interne boobu intérieure xanaa xamoo ne jant bi ci boppam dafa tàng day lakk yaramu doomu aadama moo tax yàlla préparal ko lii lépp ba mën a dund fii ci kaw suuf mën a doxal li ko yàlla sant mooy mu jaamu ko mën a dund jariñ boppam jariñ keneen ëllëg bu dee daje ngërëmu boroomam mu yërëm ko ndax mu tax yàlla nañ ko yàlla defal inna allaha daal latifun bi ibadihi